waaw man waaw dama loué chambre waaw. waaw man nag yàgguma loué juste après fermeture campus bi boobu laa loué néeg bu kii la quoi néeg bu neex la daal. amaguma problème yàgguma fa logé. waaw location bi nag seer na trop en plus même sax pour nga gis néeg boo loué wala studio wala loo loué rek day jafe looloo waral seeraay bi. parce que da ngay toll benn moment boo xam ne da ngay yaakamti sax ñu jox la ñu proposer la benn néeg wala ñu proposer la benn studio wala leneen pour nga mën a loger. état bi la man moom état bi laa koy jiñ ñoom war nañ di jàppale locataire surtout Dakar xam nga location moo fiy dox espace su kii bi yaatuwut domaine yi ñuy liggéeyee yëpp dañ leen a concentré daanaka ci centre ville bi Dakar yooyu noonu. léegi nag bu fekkoon ne dañ leen a génnee ci périphérie yi bu boobaa location bi foofu noonu espace yi dana yaatu ba nga xam ne location bi dana mën a wàññeeku. mën naa indi problème bu dul yàgg parce que nit ñi moom danañ adapté wu buñ ko yóbboo fu sori tamit foo xam ne espace bu baax la gars yi mën nañ faa tabax dëkk fa bañ nangu lay doon quoi. ñi nga xam ne tamit ñoo yore kër yeeg immeuble yi di louer nañuy jàppale nit ñi parce que Dakar nag solidarité bi moo fi xaw a ñàkk da ngay gis koo xam ne day jàpp néegam loué ko 50 000 naan la ay di insister naan ay kenn laay jël ak ay duma jël ñaar ak affaire yooyu noonu tamit waa ay caution 3 mois imaginel ki nga amul lu mu fayee benn weer nga koy fayee caution 3 mois xam nga loolu day xaw metti kii xëy di liggéey ñu koy fay ay journée 3000 2000 nga bëgg ko di ko fayloo ay benn paiement bu metti bi état bi war na see jàpp ñu wàññi paiement bi vraiment metti na trop caution bi benn 1 mois kay doy na ci caution nag waaw loolu man moom loolu laa si gisoon quoi. problème location bi dafa métti parce que fu mu ne nii gars yi dañuy laajte ñeenti weer ñeenti weer la ñuy laajte avance nga joxe ñeenti weer yi plus nga ñëwaat encore fay courtier bi 2000 francs pour moom lu mu lay wanee néeg bi. léegi nag boo jëlee néeg ba pare borom kër gi mooy laajte ñeenti weer fu mu ne nii affaire corona bi ñu bëre amuñu nu ñuy fayee location ñu bëre seen liggéey yàqu na ñibbi nañu léegi nag ñu fu ñu ne nii fii la ñuy toog di yelwaan lu ñu am moom la ñuy dem di fay location di jox suñu doom yi ñi di dund si biir ak fay xale yi ak fermeture xale yi war a dem école nga war leen a jox lu ñuy ndëkki ak añ ak reer waaw. te yaakaar nañu ko fenn bu du si yelwaan bi lañ ko yaakaaree waaw. ñaata ngay fay. 55 000 la ñuy laajte néeg. ci lan chambre la wala. benn néeg kese 55 000 la ñuy laajte néeg bi waaw. 4 mois la ñuy laaj. joxewule doo am néeg fu ngay fanaan soit moo tax ñuy fanaan ci mbedd gën a bëri si àdduna jépp waaw àdduna jépp ñu ngi fanaan ci mbedd mi ndax ñàkk bu am lu ngay fayee location depuis corona bi léegi dara mënul changé waaw dañ doon liggéey waaye liggéey bi demeetul loolu. parce que corona bi dafa ñëw ñu bëre jënd nañu ay machine à laver di teg ko seen kër ñi leen di defar di jël machine bi di utiliser léegi yow amatoo looy def nga ñëw dugg si yelwaan bi. Pa Macky Sall na dimbale nit ñi jàppale askan yi ñun baadoole lañu sonn nañu taay nañu ñu ngi yore ay xale yoo xamante ne ëllëg xamuñu fu ñuy mujjee mun nañoo am xale yu ñu yor dem comme moom. nekk si état mu jàppale ñu si location bi ak dund bi dafa métti lu nekk dafa seer lu nekk da koo yokk waaw. premier problème bu may gën njëkk a posé mooy xam ne ñan ñoo ko waral étranger yi. parce que léegi yaa gis sénégalais boo xam te si day dëkk ci dëkk bi màgg ci dëkk bi juddoo ci dëkk bi yaa ngi comprendre baax privilège bi étranger bi am moom sénégalais bi kenn du ko defal mais nag yaa am na ay contexte quoi parce que la fekk tey ji sénégalais bi xam tabax na immeuble am il préfère louer location mu louer ko kii étranger bi peut-être y a des critères yi nekk ci biir mooy maanaam genre ñun en tant que sénégalais ñëw na signé yow contrat boo xam respecté woo te alors que bu dee étranger bi yooyu problème lay bañ a am moo tax saa su ne bu signé femme de loyer contrat da koy respecté peut-être manque de respect boobu am ci kii souvent contrat yi peut-être moo indi problème logement beneen chose bi mooy tarif bi ñu loué gouvernement bi am na benn responsabilité boo xam te ne si ba mu ne wàññi naa tarif yi amul suivi benn début mois lañ ko def après est-ce que am na continuité ah léegi ku ci nekk di def je m'en fous ku ci nekk di def la ko neex
peut-être tamit ça pose problème boo xam te ne si gouvernement am na ci responsabilité parce que peut-être ba amoon suivi bi war ci wàllu loyer peut-être cheraay beeg ak kii boobu peut-être nañu respecté selon que li nga xam ne moom la ñu wax ni léegi au-delà de kii contrat yi kii location yi lii la temps bii la mais loolu ñoom ci boppam ñoo ko génne ba pare amul suivi loolu tamit problème la tamit aussi tamit waaw mais cheraay location bi moom wax dëgg ak yàlla man moom wax dëgg ak yàlla en personne man luyewu ma